la ilaha illallah hadis bobu day What?
الله العظيم صدق الله العليم صدق الله العظيم بارك الله حاج محمد سك بلا شيخ عمر الفوتي مي دي تاري كي دي وادي تاري واخنا ما لغي جمباري الاسلام دي مام شيخ عمر الفوتي لنج كو تودي سيدي تال nga xamne lu tak ci rew tourando mako tax keur go fi gis ñukoy ciow bañu diko tak budul won ak tourandom doga keur du tak mam cheikh modou fouti yorona jum safaram keur gu ne mu tal fa jangu ki tourandom rew mi moko taxa jak motax ci mom lay profito xam nga man dama am febar teel ma ni alaji mom man bañ na ko ba conférence dara juma dem man waxtanuma jangaleuma leraluma man ben soxla ma yobbu ci conférence daara yi yaakar na ne gis ngeen daara dina santhe la du gis ngeen ku ne xamna ne nak santhe ko para koy liggey man conférence daara juma dem lajal serigne daara ba allah ba man loloma fa yobbu kep ndax nak dañu tollu ci rew mi fo xamne serigne daara yi war na no doon ay milliardaire dinaay wax le gis ngeen xalé yi xale yi di tari dañu wara mag euleuk li ñuy deg ñom diko gis lolu lañuy yaakar moy dekk da ngay sétane nit ci télé muy fecc kat mba muy mbeurum lamb mba muy footballeur ne diw mayna ma auto diw mayna ma kër diw mayna ma nangam suko défé xalé yi yaakar né lola rek nga mëna liggéey pour am terangay aduna alors que mën nga nek nitu dara di am terangay aduna lolu il faut ñu jangal ko xalé motax nak xamna juroom fukki junni la bëgg juroom fukki junni abbas bi nimu toll bu fi juroom fukki junni mën tege nak ma xamne non dedet digeen ni mom leer na ma ne mom fanwer yi ak juroom ñoma koy dox man leer na ma motax duma ñew gum ci yeen ma ngi ci goor ñi nak yeggale aya fu neew bi toll tagal mbaxana rek lañu nekké waye tay dana xamna goor ñi luñ fi nekké ñom sama ñaari dundé gi ni fi lay commencé ci ñaari goor ñi yen digeen ni tok len di ma setan rek bu len ñew bu ci kenn ñew yow mor indi ñaari tun ñaar té nak bala nga naan sangu da bax na fekk nga gaddu ci wa jëm ci douche ba yor jampé ak sa bu bolé ca tabarakallah wala légui nak ma ngi dogal ñew ci goor ni ñi fété ni nañu ma dimbali juroom fukki tunni la bëgg juroom fukki nak comme sasna digeen ni fanwer yi ak juroom ah goor bi nak sagal len ma yéne nak ci len la bok sagal len mo imam ñew ni ak guruba imam ak gurubam lool leerul de imam ak gurubam dal xana moy bilal yek na ibiye yoyu waaw xamna ñom lay doon waye ñi ci dess nak imam ak gurubam dal na ñi ci dess lañ ñew bu gañu dugg ci gurubu imam bu way ñew len ñi ci ginaaw goor ni ay way goor ni la ilaha illallah samba def nonou tabarakallah gor ñu ana babakar sey babakar alhaji idrissa kay wuy mu setu mam cheikh oumar nga setu rondo mamay bëgg tari ñu ñëwal idi kay wuy mu idrissa gor ñu seenum jambar xawmu fu mu toll la ilaha illallah ñatt ñent juroom ben juroom ñaar goor ni juroom ñaari junni da lañ ma doxago la uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsin lawwamah ayahsabu وقصف القمر وجميع الشمس
بارك الله يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ
العظيم صدق الله العظيم بارك الله بوكو ديفي ني ديغلو اسد ديوف مومي تا مو جانغال نيو القران اسد بسم الله اعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الارض وهو العزيز الحكيم يا ايها الذين صدق الله العظيم بارك الله موم مي دون تاري يايا ماغلا واي مو نييو سي دارا جي دي رخاس دوسي دي ليت خالي ليغي دارا جي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله القرآن جنيحنا تبارك الله تبارك الله ايوا ني دغلو سخنا مام جارا جوب مام جارا بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم اولياء تلقون اليهم بالموده صدق الله العظيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم والطور وكتاب مسطور في وقت منشور والبحر
صدق الله العظيم صدق الله ما شاء الله باي مود بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله عيسى ما شاء الله tari bi jaar na yon neex na ay wa momadou wuri jallo bismillah momadou bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim ci daara ji bobu ñetti atam matagu mom ci daara ji danaka ci la jange wax waaw ci jardin bi petite section ci la jange wax ay yaay papa tonto tata faaso wax yoy mom mom fi la ko jange waaw yalla dogal sa yusu and ko jangale kat yi ñuy yar di tete tabarakallah ba yalla fecci lamiñam ba meuna tari ni alquran wa lol nak imam tere nga ma tacc way lol jarna tacc nak imam balma rek bi mom ñu tacc ko nak mom balma rek imam li mom nga dañ may jéggal wa imam bedd bi rek ngañuy may wa bi rek dotul am bu soobe yalla dotul wa kay nono kenn dotul tacc bu soobe yalla ay wa ñu jall ci marem sek soxna marem sek ay wa bismillah Nisfahu awil
Aïe,
Ma anta bi ne ma tira bi
العظيم صدق الله العظيم بارك الله عندي امي يالنا يالا داف لا ماك لامين دون لامين دون مامور بيغي بشراكم اليوم جنات تجري
barakallah barakallah mashallah mashallah kon bu ko defé dañuy wo ki nga xamanteni moy Abubakar Diakh Abubakar Diakh a'udhu billahi minash shaytanir rajim a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim barakallah bu ko defé dañuy wo momadou djulde diallo ay momadou bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim qad aflaqal mu'minu alatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun wal إلا على أزواج
صدق الله العظيم صدق الله العظيم بالله من الشيطان الرجيم أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى عنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تذر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى صدق الله العظيم صدق الله العظيم بارك الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عشاني فإنك غفور رحيم ربنا وقيل على أن نبدل
Allahu al-Azim.